Petit Niang nuyu naa la. maa lay fay. ci loolu ne. sant yàlla alhamdulilah. naka tey. tey ngi nii sant bu baax. maa ngi mulam. waaw. ana mu nga ñu. sa nekkul dafa ragal. su ma ko dee. daa daw tapet la. waaye bu jour ba di daw de. avant muy jël xamu woon maay kan mais moom xamee instant nii bëgg na see génne mais da koy të. lu ko dugal si man génneewu ko si man. loo ko yóbbante comme ñëw loo ko yóbbante. lu ma koy yóbbante bëri na. na entraîné na jàng xeex bu baax a baax a baax xam naa ne mënul xeex. na jàng xeex bu baax a baax xam naa ne mënul xeex. bëre moom mënu koo jàng ba sonal ma na jàng xeex bu baax buggee ñu xeex mu neex. xam naa ne mënuñoo bëre mu neex parce que ba tàntee benn du ñaar. seen li nga bëre si diggante Komba nga ñëw bëre bu raw waaw mun naa ne ndaanaan xamaguñ leen ba tey waxoon naa la ko danaa la ko waxaat lamb waa buuna ko moom te man dama koy confirmer bu soobee yàlla la 11 dama koy confirmer te ci dama koy confirmer mais du la 11 kese kii du ma taxumaa jóg yàlla xam na ne taxumaa jóg billaay wallaay taalaay fa ma ñëw buur ñu waxtaan. amul benn problème ñoo ñu profité la incha allah boo ñëwee yow di ma fekk bu soobee yàlla yow jaajëf amal jàmm